vidéo bi lañu jël publier ko ci benn page di wax ni pël yi doon rey olof ci àll bi jàpp na leen mu doon titre bu ñaawa ñaaw boo duggee ci commentaire da ngay gis pël yi ak olof yi di daggasante di waxante wax yu bon à cause de lan titre bi ñu titré vidéo bi da ngeen di gis vidéo wàcce ko xamoo problème lu mu demee nga jël ko titré ko sa page bàyyi ko mu dem mais doo xam yan conséquences lay am genre publication yi dafay indi division ci entre nit ñi te xamuñu ni Sénégal gii benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar publier vidéo nañu xool bu baax a baax nañ koy titré ndaxte lii nii wóorul mun naa indi musiba bu rëy ndax boo duggee ci commentaire bi rek ni affaire de division mi ngi commencé am ñu xool bu baax a baax yow yaa ngi gis vidéo xamulu vidéo bi wax nga wàcc ko dugal ko sa page daal di titré ak na nga ko titré pël yi doon rey olof ci àll bi jàpp na leen mu doon lu ñaaw mu doon loo xam ni rafetul ci dégg-dégg waxatuma laat nga koy jël di ko publier ci internet ba ku nekk am ci wàll nañu xoolaat bu baax a suñuy vidéo yi ndax lii baaxul lii mën naa indi division ci entre pël yi ak olof yi te ñun ñëpp benn la amul pël olof séeréer njaago amul Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñu xoolaat bu baax a baax ni ñuy publier suñuy vidéo ndax lii jékkul jaadu